بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم والبرزخ محمد المعلوم والختم محمد المعلوم شيخنا أبي الأباس أحمد بن حمد التيجاني الشريف وعن جميع خلفائه ومخدمه من قرن إلى قرن. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر فلتحتفي بنظرة تأتي لنا بظهره. يا قطار سلسلة الذهبية العالية التيجانية سيدي عين الحرازمي سيدي عين التماسيلي سيدي أحمد عبد الله سيدي أحمد سكيري شيخ سريف إدريس إراكي سيدي أبو بكر ضيفوري البروجي شيخ أحمد طال التيجاني المحبوب خاتم الختمين. اخبرني وأمدني بمددكم الروحاني بجاه سيدنا مولانا محمد أحمد التيجاني الشريف رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi di ñaan comme niñ ko ñaanee woon daaw yàlla bu mu nekk suñu mujj jotaay di ñaan yàlla li tax kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw fi muy joxee boo laqal Seydina Mawlana Ahmad Tijaani amaana wala dégg programme bi ni naa ñëw ndax jëriñu ci buñ ci mënti doon rek yàlla na ko yàlla defal nit ki bu ñëwee moo xam mu jëlee ci cofeel ci Seydina Mawlana Ahmad Tijaani wala li nga xam ni bëggoon na koo xamee ci tarixam ngir dajal réer yàlla na ko yàlla defal di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon dañuy sofaat rek suñu kàddu ci kàddu yi nga xam ni wala kàddu yu tedd yi nga xam ne yëpp jot na fee yëkkatiku nga xam ni dañ leen di doyloo ci nuyoo bi nuyu jotaay bi dañ leen di doyloo ci sant diñ sant ñi teew ci jotaay bi buñ defee loolu lépp rek ñu daal di dugg ci li nga xam ni moom moo ñu fi tax a daje mu mel ni ki rek jotaay boo gis dafay am lu ko waral Oustaz Mori dikk na ci lan lu waral laylatul katmiya waaye laylatul katmiya boobu dafa am leneen lu mu juraat yooyu mu jur nag bokk na ci ak tarixatu tijaaniya muy tarixa tijaaniya bi nga xam ni laylatul katmiya bi bokk na ci yim jur bu fekkee nag nit ki dafay xellu danaan may tarixa tijaani ñëw na après Seydina Cheikh door a jot maqaama katmiya waaye laylatul katmiya moo jiitu tarixatu tijaaniya waaw léegi moo tax bu ñu jugee ci laylatul katmiya bi ci la ñuy mën a xam dëgg-dëgg kan mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu te bu ñu xamee Seydina Cheikh xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom la ñu indil muy tarixatu tijaaniya te bu ñu bëggee nag dund bu ñu bëggee xam wala bu ñu bëggee jariñu ci li nga xam ne mooy ci tarixatu tijaaniya il faut que day ñu xam tey dëgg-dëgg lan mooy fondement wu tarixatu tijaaniya ndax loo gis dafay am fondement ñun ñuy tabax xam nañ ci dara waaw looy def bala nga cee teg dara foog nga am laytaay bi moom la ñuy wax fondement boobu nag nga xam ni bu ñëwul nit ki li mu nekk amaana du ko xam wala amaana du ci jëriñu nañ ci war a jëriñoo wala amaana daf cay dugal loo xam ni bokk ca wala mu génne ci loo xam ni moo ca bokk te yooyu yëpp fondement moom moo koy waral nit ki xam dëgg-dëgg lan mooy fondement tarixatu tijaaniya rawatina suñu jamono yi nga xam ni xëy na woote yi bëri na xëy na ñiy attaqué tarixa bi bëri na xëy na ñi nekk ci tarixa bi di yàq bëri na kon yooyu yëpp dafay waral nit ñu delluwaat ci cosaan delluwaat ci xam lan mooy fondement tarixatu tijaaniya loo gis mi ngi amee ci machiatul ilahiya mooy ci coobare yàlla ca ësal yàlla moo jël li nga xam ne moom mooy tarixatu tijaaniya daa di def
yoon bi jëm ci moom yoon yi bëri ni waaye yoon yi li ñuy bëri yoon yi yemuñ yenn saa yi nga dégg ku ne lépp a yem déedéet tarixa yëpp a yem déedéet yoon yëpp tamit yemuñ kon yoon yi bëri na yoon bu nekk mën na jëm ci yàlla waaye yàlla moom moo teg dogal tarixatu tijaaniya mooy yoon bi gën a gàtt ngir àgg ci yàlla loolu Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom moo ko wax mooy aqrabu turuq boo xam ne moom moo lay jokkale sa borom loolu moom yàlla moom moo ko def te loolu ni ko yàlla defee yàlla mi ngi ko def ci ëzal yàlla ñëwul ni rek dafa yónni Seydina Cheikh wala newul ni bi Seydina Cheikh ñëwee ci jamono la loolu am te incha allah loolu dinañ ci dugg ndax lan loolooy waral tarixa tijaani nekk loo xam ni dafa leer naññi mbiru tarixa tijaani ya amul dara lu ci lëndëm mënuñ ko waxtaanee fu ne parce que buñ ko waxtaanee fu ne même ki doon dingat bu ko yàlla mayee xol bu yaatu dina xam ni lii muy wax amul dara loo xam ne moom mën na ko cee dindi waaye bu fekkee nit ki dafa lëntal xelu nit ñi boobaa moo tax nit ñi di waral di rejeté wala ñuy daw li nga xam moom mooy tarixa tijaaniya mooy tarixa tijaaniya moom buñ ko waxtaanee fépp fuñ ko waxtaanee nit ñi buñ ko jógee dañu war a am soulagement maanaam dañu war a oyof toll xam ne li ñu nekk lu wér la xam ne li ñu nekk lu wóor la amul benn caaxaan bu ci nekk amul dara lu ci nekk lépp yërmande la lépp dafa ñëw pour jariñ kon loolu mooy li nga xam ni moom mooy tarixatu tijaaniya moo tax boo demee Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa wax ju am solo dafa ni yàlla jox na ma jox samay asxaab maalam yuxtihi li ahadin mu ne yàlla jox na ma loo xam ni jox ko samay asxaab loo xam ni yàlla jox ko kenn ci mina suyuux ci sëriñ sëpp parce que comme tarixa tijaani mooy tarixa bi nga xam ni moo gën a jege ngir àgg ci yàlla kon évidence la waa tarixa tijaani am loo xam ni keneen amu ko scientifique yi xam nañ lan mooy raisonnement kon waaye Seydina Cheikh waxaat wax ju am solo mu ne walaa yuxtihi li ahadin min ba'di mu ne yàlla li ma jox ko samay asxaab mooy ñi ànd ak man ay taalibeem mu ne yàlla du ko joxaat keneen ci ginnaawam ñu wax Seydina Cheikh lu tax ñu war ci bàyyi xel Seydina Cheikh buy wax dafay dugal li ñu naan zaman ak makaan dafay dugal jamono dugal place yi fu muy waxee danaan min nashatil alam bi yàlla sosee mindaafoo ni ba ilaa yunfaxu fi suuri ba baa ñuy wal bufta bi lépp ku fi jaar Seydina Cheikh ñooñu lay waxal kon Seydina Cheikh boobu dafa percé dafa dépassé espace ak temps kon loolu noonu Seydina Cheikh wax ko waaye mu waxaat ba tey ni yàlla loolu nga xam ne defal na ma ko defal ko samay asxaab mu ne loolu yàlla def na ko mu nekk waaye loolu ngëneel la boo xam ne yàlla moo ko def te loolu bu demee ci alxuraan innal fadla bi yadillah yutihi man yasha am na loo xam ni ku ko bëgg a wér da ngay dem ci yàlla ngeen ko yàlla lu tax nga jox Seydina Cheikh radiyallahu anhu lii nga ko jox wala yàlla lu tax nga jox waat asxaabu Seydina Cheikh ñi ànd ak Seydina Cheikh lii nga leen jox lu tax nga jox leen ko loolu yàlla moo la ciy tontu ndax yàlla moo ne maa moom sama ngëneel mën naa koy jox ko ku ma neex moo tax boo demee ci alxuraan ba tey mu naan farixiina bi ma aataahumullahu min fadlihi kon kay ñun bu fekkee dëgg-dëgg contentement bi ñuy wax dëgg-dëgg kon ñun ñoo war a am contentement ci lan ci li ñu yàlla indil yàlla lan la ñu indil moom mooy lan ak tarixatu tijaaniya kon loolu nga xam ne mooy ak tarixatu tijaaniya nga xam ne yàlla indil nañu ko kon ñun baatu mbégte bi laay àbb nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax waaye dëgg-dëgg li nga xam ne yéen salaa salaam Seydina Cheikh jëli woon na ko ci katmiya bi dëgg-dëgg loolu mooy mbégte farixiina bi ma ataahumullah min fadlihi ci ngëneel foofu ñëpp a nangu xañ na ku bañ tey nga bañ waaye ñëpp a nangu li nga xam ne yéen salaa salaam dogal na ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu kon noonu la nga gis ni tarixa tijaaniya taxaw na ko fadl boobu nga xam ne am na ko muy lan muy karaama muy ay xéewal muy qurbu indallaahi
muy tedd nga boo xam ni Seydina Cheikh am na ko lu jiitu waaye solal ko li nga xam ne mooy ay asxaabam ñi ànd ak moom moom la sëñ Babacar radiyallahu anhu di waaye humul kiraam taaliba Cheikh yëpp a tedd waaye ñoom ñu wëlbatikuwaat yàlla defalaat leen ñu am ay xéewal muy neexmatullah waaye ñu wëlbatikuwaat yàlla defalaat leen ñoom ñu nekk ñoom ñu taxaw ci maqaama al qurbatu ñu jege yàlla parce que bu sa yoon gënee jege yàlla kon nga gën a jege yàlla ci ñëpp moo tax taalibe tijaan ñoo gën a jege yàlla ci ñëpp kon loolu noonu day dëggalaat ba tey li nga xam ni mooy tarixatu tijaaniya taxawaay bi nga xam ni am na ko ci biir tarixa yi kon moo taxoon ñu ne nag loolu nga xam ni yàlla def na ko kon dafay war ñu daal di waxtaane li nga xam ni mooy ay fondement yi nga xam ni moom moo taxaw ci tarixatu tijaaniya ba kenn ku ci nekk wala benn fondement bu ci nekk bu ko nit ci jàppee rek doy na lay ci moom mu xam ni kon moom moo yor li gën te ki yor li gën du gestu leneen kon fondement bi nga xam ni moom moo ci njëkk mooy al isnul muhammad yi muy ndigal loo xam ni mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek dafa doy ci ñu ne tarixa tijaaniya moo fi nekk ku la laaj ne la ah yéen seen tarixa tijaaniya bi ci la la sosu ngeen ko tarixa tijaaniya daal li naan ndigal lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci loolu la taxaw ndax lan yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko tànnal boppam defar ko yar ko jàngal ko xamal ko daal di koy wàcce te loolu boo demee ci imam Busayri radiyallahu anhu daf ni huwa allazi tamma ma'nahu wa suratuhu summa tafaahu habiban baari nasami kon mi ngi lay bàyyiloo xel que ni yow miy wax kàddu ñàkk teggin yow miy wax kàddu doyadi yow miy wax kàddu suufe ci yonent sallallahu alayhi wa sallam imam Busayri ne la yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni yàlla dafa matal maanaawam yonent sallallahu mat na ci ësal mat na laataa yàlla di bind dara mat na ci képp ci boor yëpp ci zahir ci baatin ësalan wa abadan mat na ci yooyu yëpp yàlla door koo jël tànn ko door koo yónni kon yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def jëf jooju tamit dafay jur li muy jur mooy dafay mat moo tax mu jur li nga xam ne mooy ndigal bi nga xam ne digal nga ko Seydina Cheikh radiyallahu anhu mooy gannaaw ba yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu tarbiya Seydina Cheikh parce que Seydina Cheikh ñaar yi moom la defandoo li ñu naan as-suluk ak al-jazb loolu am na ci tarixa bi koo xam ne da ngay ñëw rek ñu jël la rek jëjëf la nga àgg ak koo xam ne da koy jaaree ci yoon defal lii defal lii defal laa nit yàlla yu bëri ci la ñuy jaar waaye Seydina Cheikh sulukam mooy jazbam mooy sulukam boo demee suñu sëriñ Cheikh Matar radiyallahu anhu wax na lu mel noonu Seydina Cheikh daf ni j'ai comblé les 6 dimensions les autres saints évoluent vers Dieu pas à pas wala évoluent vers lui pas à pas moi d'un seul trait j'ai tout assimilé nit yàlla yi kenn ku ci nekk ay jéego ngay dox pour àgg ci yàlla da ngay jaar fii kii ñu jaarale ko nii kii ñu jaarale ko nii mais Seydina Cheikh benn jéego rek la seet àgg ci xatat ilaahiya te loolu munzu dafa nekk ci ësal la loolu am moo tax bi ko yonent sallallahu alayhi wa sallam defelee loolu moom la sëñ Ba si way daal ne rabba alhamdulillahi alladi hada shay'u rabbaahu xayrul wujudi la loolu moo ñëw après
moo tax man la mooy ñëw après rabba bila xalwatin asxaabahu alanan loolu benn pàcc la ci tarbiya Seydina Cheikh bi muy tarbiya minaafiyoon yi waaye dafa am beneen tarbiya boo xam ni yoon salaa salaam moom moo ko njëkk a defal mooy moom la alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi mooy sëriñ bi nga xam ni ki ko tarbiya mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu Seydina Cheikh rek la ko defal waaye nag mu daal di dénk tarbiya ñi ci des yëpp xaratu bi yëpp mu dénk ko Seydina Ahmad Tijaani moo tax Seydina Cheikh dëgg-dëgg mooy taxaw nekk murabbi kulli waliyin min al azal ila al abad képp koo xam ni nit yàlla nga ku mënti doon nga am ceeñeer ci wilaaya Seydina Cheikh moo la tarbiya moo lay xamal yàlla moo lay xamal yéen sallallahu alayhi wasallam moo lay yéegati martaba yi moo lay aw kenn génn ci nag moo tax boo demee ci faatihatul kitaab li ngay njëkk a jàng mooy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yéen salaat yàlla ñëw ci rububiyya yéen salaat la ñëw nekk murabbi ci Seydina Ahmad Tijaani Seydina Cheikh ñëw nekk murabbi kulli ñëw daal di yar ñëpp boo demee ci borom sarxa bi indi na ay maqaamaat yoo xam ni mu ne Seydina Cheikh mu ngi tarbiya kenn ku ci nekk ci degré bi nga attan jëwër ka ma ñëwaat al barakil aftahi bi muzunil arbahi al maaniati li kulli mutaharrik ku ne li nga attan ci loolu mu ne fa rabbal muridiina muy tarbiya ñi nga xam ne mooy murid boo ko déggee mooy ku am na mel baat bi moo fi jiitu lépp mu ne lam ne leen tarbiya bi shahshahatil anwaari yi ceeñeer xam nga ku nekk ci nekk ab murid muy taalibe ba boo demee ci téere yi sax dañ naan al murid tijaani muy ku am na mel ci wàllu yàlla àggagul waaye am na lu mu bëgg ci wàllu yàlla kooku day am ay ceeñeeru leer yu feeñ ci xolam Seydina Cheikh moo lay tarbiya ba ceeñeer yooyu mën a déclenché waaye bi dem foofu wala waa il asraar yi nga xam ne tey mooy secret yi nga xam ne après moo cay ballee di ca génnee kon loolu moom noonu lay defal yow taalibe bi nga ñëw ci muhibbiina yi ñoom am nañ ay amoureux lañ ay soppe lañ dañoo bëgg li nga xam ne mooy yàlla wala dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dañoo bëgg Seydina Ahmad Tijaani wala dañoo bëgg sax d'une manière générale nga ni ci yàlla yi ñoom ci la leen tarbiya bi xalaawatil munaajaatihi ci bu nee xalaawa moom mooy bànneex wala mooy neexit déeyaale bi nga xam ne ñoom ñi koy déeyaale ak seen borom wala ñi déeyaale bi ñuy déeyaale ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex boobu muy neex Seydina Cheikh moo leen ci tarbiya ci ñu mun koo am waaye yemul foofu wala sa ci xitaabihi buy wax ak ñoom ba ñoom ñi mën di dégg kàddoom par exemple ngay jàng alxuraan bi di neex ci yow kàddu googu keneen ci tarbiya mu Seydina Ahmad Tijaani ngay jàng ahadis nabawiyya loolu di neex ci yow kala kay tarbiya mu Seydina Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mu ne wa rabbal al mustaaxiina ñi nga xam ne mooy les désireux mooy ñi nga xam ne dañoo sopp la la leen tarbiya bi husni wisaalihi ñoom am na lu ñuy bëgg loolu ñuy bëgg gën jaa rafet jotin moom ci loolu la leen di tarbiya kon kenn génnu ci waaye muy tarbiya ba tey aarifiina yi Seydina Cheikh di leen tarbiya bi kashfi jamaali yi ci ñoom ñuy gis jamaali ya bu la neexee nga ni yàlla li mu defar lépp taaru ndax yàlla inna allah jamiil yuhibbu jamaal fi kulli shay'in wala nga gis jamaali ya muhammadiya nga xam ne tey boo gisee weer bi ni muy rafetee nga gis jant bi ni muy rafetee wala nga gis loo ci gis rek nga gis ne ñu sallallahu alayhi wasallam nekk taxaw ci taaru bahjatul wujud wala nga gis taar bi nga xam ni mooy lépp li yàlla amal ni mu rafetee kon ñoom ci noonu la leen ni tarbiya waaye muy leen ni tarbiya ba tey ci bi mushahadati baqaa'ihi ñoom bu demee ba xam nañ yàlla
ci hadratul muhammadiya léegi ñoom janoo bi ñuy janoo ak yàlla fanaaw nañ ci yàlla ci waxin jeex nañ ci wala fanaaw nañ ci géej yonent sallallahu alayhi wasallam jeex nañ ci kon la tax ñuy des baqaaw boobu ñuy des ci loolu noonu ñu nekk te du yàq dara ci seen axwaal nañu doxi seen i soxla di dund seen i vie familiale baqaaw boobu ñuy des di dellu si waat ka leen koy defal mooy Seydina Cheikh sinon rek dañuy alku parce que boo fanaawoo te baqaawoo da ngay alku moom nga dégg ñu ne nit ki dafa yanu ay dàllam parce que sëriñ bi yéegeel na ko waaye mënu ko wàcce dugal na ko ci fenn waaye mënu ko faa génne loolu ci ay maraati bu sayr ñi nekk ci wàllu yàlla xam nañ loolu mu ne waaye ba tey Seydina Cheikh radiyallahu anhu di leen di tarbiya al muwaqqidiina yi ñi nga xam ne ñooy wéetal yàlla nga xam ne mooy tawhidul asma tawhidul zaat tawhidul sifaat tawhidul af'al nga xam ne mooy wéetal yàlla ci yàlla ni mu nekkee yàlla waxuma jëmm yàlla ëpp na ci jëmm waaye wéetal yàlla en tant que yàlla wéetal yàlla en tant que ay melokaanam muy sifaat yi wéetal yàlla en tant que ay waxam wéetal yàlla en tant que ay turam waaye yooyu yëpp nag nga xam ni ñoom waxtaanee boobu ñoom dañ koy am moo tax mënoo nekk Seydina Cheikh jaar ci Seydina Cheikh ñu naan la yow muslim nga naan la ngay bokkaal yàlla yow kon yaa xaw ni la Seydina Cheikh defar Seydina Cheikh amul kenn ku muy defar bi jaar yoon lu ko def nga jox yàlla àqam jox yéen salaasam àqam jox li nga xam ne moom mooy Seydina Cheikh àqam jox lépp da ngeen mujj jaar leen jox seen àq kon loolu Seydina Cheikh moom moo la koy defal la ba nga àgg di nga fi nekk waaye di nga xam ne yàlla fi nekk ba képp ku nga gis di nga xam ne kii doomu aadama yàlla ko bind ci leer yéen salaa salaam waaye kooku noonu mënut a nekk yàlla Seydina Cheikh du yàlla yéen salaa salaam du yàlla waaye yàlla mooy yàlla Seydina Cheikh loolu lay def ba nga mën a ràññeeklee maqaama yi mën a toftale waxtuwaay yi mën a xam benn bu ci nekk te fa nga koy teg moo tax ñu naan Seydina Cheikh mooy yàlla xamuñu dañoo sànq ñu naan yoon sallallahu mooy yàlla dañoo sànq da maa da'tuhu nasaara fi nabiyihim wansub ila zaatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila xadrihi ma shi'ta min azamin idan mu ne la dawal li nga xam ne nasaraan yi ñu ngi wax ci seen yonent ni ay yàlla wala siif yi mu ne waaye lu dul loolu lu dul nga ne yoon sallallahu mooy yàlla lu la neex wax kon loolu day am kon Seydina Cheikh gis nga maqaamaat yi yëpp kenn ku ci nekk daf lay tarbiya te nit yàlla yi génn ñu fii nekk muñ nekk soppe nekk amoureux nekk un désireux nekk aarifiina nekk muwahhidiina kenn ci fii kon moom loolu lay defal kon moo tax loolu Seydina Cheikh bu leen rabaa bi laa xalwa boobu dafa am tarbiyatul amma ak tarbiyatul xaas tarbiya boo xam ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu daf koo defal waa tarixa bi rek ñoom ñoo ko am ci la na bi himmati aw bi xaal waaye nag am na beneen tarbiya boo xam ni defal na ko nit ci yàlla yépp kon loolu Seydina Cheikh moo koy taxawee kon moo tax yéen salaa salaam bi mu defalee Seydina Cheikh ba pare daa ne ko nag tanasul wàccal li ifaadati taalibiina arraahibiina mooy na nga wàcc nga daal di defar ñi nga xam ne mooy ñi am sàkkuteef seen diggante ak seen borom ñi nga xam ne dañoo xemmanteef li nga xam ne mooy seen borom kon loolu foog nit fu mu mën a wàcc Seydina Cheikh kon am na fu mu nekkoon fi ne tanasul wàccal nga defar nit ñi am na foo nekkoon ah dafa ne du firtu dafatan waahidatan mundu ana yaafihat fasaara awali aaxiri wa aaxiri awali wa kulli juzi wa kulli juzi kulli kon Seydina Cheikh am na fu mu nekkoon nekk secret ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xam ko fi mu nekkoon kat ñee bi ca la bokk boobu kat bi amagu boobu dara amagu fi ci kat ñee boobu la nekkoon ñu nëbbu ko fa boo dama leen sànq kat ñee bi moo jur tarixa bi ci kat ñee boobu la nekkoon yow salaam daal di ko wàccal nga daal di jëriñ nit ñi kon moo tax sànq li nga tarixa tijaane dafa am ndigalu Yonent sallallahu alayhi wa sallam pour wàcc tarixa bi ci ndigal loolu la nekk boo leen seeni xajma loolu la way daal ne amara nabi imamana bi tanazzalu bi faadati axlaaqi bi werdin jëli da ko digal Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo digal Seydina Cheikh ngir mu wàcc pour lan pour mu daal di jëriñ daal di bëbbal axlaaq yi bu ñu nee axlaaq bi nag mooy dëgg-dëgg góor yàlla yi waaw axlaaq yi ah xëy na création lay firi de waaye création bi
toujours mën nañ jël kenn mu jël yóbbaale ñëpp yow ma nadoo kullu naasi bi imaamihim kon donc Seydina Cheikh nag daal di yón salaatam daal di koy digal loolu fa ajaabahu bi maxaalihi as-saafi rida mu daal di koy tontu ci kaddu ci wax ju sell ju tey yooyu nga xam ni làqul lu dul ngërëmu yàlla Seydi Hadji Malick ku miin ay bindam xam ne day wax dugg ci wax dugal ci ñaan daal di génnaat ci wax ji mu ne fa jazaa'u rabbi bi jazaa'il ajzal mu ñaanal Seydina Cheikh yàlla fay ko gën jaa màgg gën jaa kawe ci fay mu ne ko nag yow salaat daal ne Seydina Cheikh in kunta baaban bi najaati muwaqqiya kon mu nekk buntu muccuwaay mutaalliqan bi janaabina alqaani alali nga xam ni képp koo xam da ngaa aju ci buntu Seydina Cheikh radiyallahu anhu da ngay am buntu boo xam buntu bi dafa aar parce que buntu bi cosaan li mooy kan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa mel ni dafa posé Yonent sallallahu alayhi wa sallam question daanaka wa ila ay fadlin kaana lii fiisa fa xaala Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko lakum kazalika fahjaj kon Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci la garantie nag taalibe Tijaan yi nga xam ñoo ànd ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu garantie yoo xam ni macha allah moo Seydina Cheikh daal di wax daal ne wan naasu ajmahin fil waadi wa ana wa ashaabihi fil waadi te naas boobu noonu du nit ñi de ñi ci jublu mooy góor mooy suyuux yi yore yeneen tarixa yi Seydina Cheikh ñoom dañoo nekk ci benn wàll man ma nekk ci benn wàll bokkuñu ñii dañoo nekk fii Seydina Cheikh ne man ak samay ashaab ñu nekk fii ndax Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa defal ay tarixa bi ñi nekk mooy ay doomam ay sëtam ñi naan ay xulafaa ñi xalifa yi ñi naan muxaddam yi talaamiis yi fuqaraa yi nga xam maqaama yooyu ñoo am ci tarixa bi Seydina Cheikh daf leen a defal ci maqaama boo xam ni teg leen ci place boo xam ni kenn du fa àgg ak kaa indi naakaar koo mu ci doon Seydina Cheikh dafa teg foofu taalibe yi teg leen foofu boo xam ne kenn mënu fa àgg kon li ñu waxoon ni tarixa Tijaan moo gën a jege ci jëm yàlla dafay dëgg wax li ñu wax ne waa tarixa Tijaan dafa taxaw ci lan ci ndigalu Yonent sallallahu alayhi wasallam dafay taxawaat waaye maqaama yooyu nag nga xam ne taalibe Tijaan yi am nañ ko sànq sànq wax nañ ko dañ koo nëbb waaye maqaama yi nag dafay ànd ak natt moo taalibe Tijaan yi leen yàlla di nattu dañu yàlla leen di nattu de kenn ku ci nekk sa wàllu tarbiya kenn ku ci nekk mën na laa wax ay nattoom yi muy dund kon moo tax boo cooboo ci wàllu yàlla amoo nattu rek bu dem amoo dara du lépp di baax demoo fenn boo sooboo ci wàllu yàlla lépp di baax demoo fenn surtout nga nekk Tijaan dañ lay natt ba nga bëgg a dee parce que degré maqaama bi nga toll ku nekk maqaama ni nga taxawee noonu la ay nattoom di toll ku la gën a rëy maqaama gën la rëy nattu kenn ku ci nekk ak fi lay nattu nag ñii ci seen i njaboot ñii ci seen i waajur ñii ci seen i alal ñii ci seen i liggéeyukaay ñii ci seen i ku nekk ak say natt kon loolu dafay dëggal ba tey li nga xam ne mooy taalibe bi melokaan bi am ak taxawaay bi muy taxaw kon nag ñu ne ko yow prix bi ngay paye njëg bi mooy nag dañ lay natt waaw kon donc loolu kon taalibe yi bu ñu amati nag nga xam ni ci la bokk ah kon donc loolu moo tax tarixa Tijaaniya premier fondement bi mooy dafa taxaw ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu leer na mu ne bu dee deuxième fondement bi nga xam ni tarixa Tijaaniya mi ngi taxawaat ci loolu mooy al intimaa al haqiqi ila imam hadratil anbiya'i wa sultaanu mamlakati asfiya'i mooy affiliation bu ñu nee affiliation mooy bokk bi tarixa bi bokk dëgg ci kan ci imam hadratil anbiya'i mooy ci njiitu kuréelu yonent yi yow da ngay am affiliation boo ko doon dégg da nga naan yow mi nekk tarixa bi da ngay am carte de membre mooy affiliation ci kan ci Yonent sallallahu alayhi wasallam yow da ngay am carte de membre ci Yonent sallallahu alayhi wasallam loolu mooy deuxième fondement bi ndax lan ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam daf lay boolewaat ci sultaan mamlakatil asfiyaay
ci les élus ci tànneef yi nga xam ne yu salaa salaam mën nga ni mooy seen buur mooy seen sang yow ci asiyaay tànneef yooyu yow da nga ciy bokk kon yow bu ñu nee sa deuxième point tarixa tijaani nga ne ah man tarixa tijaani doy na rek fondement bi man carte de membre bi yu salaa salaam moo koy joxe te loolu boo demee ci imam Bouchayri gis nga burdu bi lu doy waar gis nga burdu bi benn béyit boo ci jël bu ci nekk mën nga koo dugal firi ko ci tarixa tijaani benn burdu béyit boo ci jël mën nga koo firi ci sayru muy doxinu taalibi ci aminta zakurin ba abiyaatuha xat xutima ni mujjee noonu benn bu ci nekk waaw mën nga ko ci dugal ndax boo leen burda ne wa kulluhum min rasulillahi multamis araqan min al bahri aw rashfan min al tiyam ñun ñu am jawhar kamal daal di koy amee ci al mutaharridin min al buhuri wal awaani nabi ki leen ci sotti ba yéen salaay salaam kon ñun bu ñu askane woon ñun ki yéen salaay salaam lañ kon wàcc nañ moo tax tarixa tijaaniya yéen salaay salaam moo ko defal loolu defal tarixa tijaaniya mu nekk jagle boo ko am da koo am nga def ci mboolem tarixa yëpp parce que ñoom dëgg-dëgg seen sarat lan la yéen salaay salaam booy wër tarixa bi fan ngay dem nga ni diw moo ko jox diw moo ko jox diw moo ko jox ba Seydina Ahmad Tijaani yéen salaay salaam muy sanat boo xam ne ñoom am nañ ko waaye tarixa tijaani wëlbatiku nekkaat yéen salaa salaam sos ko moo ko sos waaye moom mooy cosaan bi nañ ci biir incha allah waaye loolu day wanewaat affiliation bi ma leen leen waxtaan par exemple carte de membre yéen salaa dafa am ñetti mandarga yoo xam ne daf la koy defal pour wane ni yow nangu na sa tijaaniya muy lan yow li jël tarixa tijaaniya ñi fi toog ñii te jël tarixa tijaaniya ñëpp am nañ ko ak ñi fi nekkul jël tarixa tijaaniya muy lan muy sa jëf yi dañ ciy bind Muhammadu Rasulullah bépp taalibi tijaan am na ko lii ma yoon nag du sama waxu yéen salaay salaam la faman shaa fal yu'min faman shaa fal yakfur kum neex nga weddi kum neex nga gëm ñun loolu dérangé wu waaw taalibe tijaan bu ci nekk ci sa kër yi bind na ci Muhammadu Rasulullah sa xol sa kii sa xol jàpp ci ginnaaw ñu bind ci Muhammad ibn Abdallah ñu solal la benn mbaxana leer bind ci tariqatu tijaaniya mansha'uha al-haqiqatul muhammadiyya loolu mooy tariqa tijaaniya sosuwaay ñu ngi ci al-haqiqatul muhammadiyya mooy la réalité muhammadienne te réalité muhammadienne mooy cause existentielle de toutes les manifestations. kon gis nga tarixa bi yéen salaa salaam ni mu lay terale mooy daf lay boole ci boppam nga am ci ñetti mbir nuurul muhammad yi jismul muhammad yi ak sirrul muhammad yi muhammadu rasulullah fan la àggul leer yéen salaata fan la àggul moom la ka de la fépp fu yàlla nekk yàlla yéen salaata nekk fa nekk yónentam yow nga toog fii ñu roof la loolu ba mel ni yaa ngi fépp waaye yaa ngi fii muy nuuru Muhammad yi jismul Muhammad yi li yàlla bind jëmm yéen salaata mooy gën a tedd parce que te sharif la moom la wàll yeneen yi ba yeneen yi kenn suuf du ma leen lekk
yow taalib bi yow yu salaatam defal loolu ba taalib bi fultu ko lekk muy jismu Muhammad yi muy Muhammad ibn Abdallah moo tax mu nekk fii ci xol bi mu defalaale leen muy sirrul Muhammad yi muy secret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mi ngi ci al-haqiqatul muhammadiyya nga xam ne lépp mi ngi tàmbalee foofu kon yow ban sharaf kan moo la ëpp sharaf kon donc intimaas bi nga xam ne yow yaa ngi affilié wu askane woo ci yéen salaa salaam yéen salaa salaam en route moom lii la lay defal kon lii doy na tiital wala doy tiital loolu mooy deuxième fondement bi waaw. yàlla yonent bi cheikh sooy togg was ngay teg waaw mooy ñett cin du tegu ci ñaar du tegu ci benn ci ñett lay teg mooy yàlla yonent bi cheikh moo tax nga loo ci togg mu ñam waaw maalana fil kawni sumar Mustafa wa Ahmad Tidiane ñett ñi rek fi nekk kon loolu mooy deuxième fondement bi bu ñu nee troisième fondement bi tax na war a nekk taalibe Tidiane ñu ne wa taabi'uha Muhammadun yanzilu ala kulli taabi muy dañoo am benn tampon xam nga ay signe la ay signe la waaye wax dëgg yàlla ñun salaa salaam bu nekkee sa leer def nekk la def na leer def na ci sa jëm ba pare def na ci sën kon kay tampon yow sa lépp ñun salaa salaam la moo tax ne taabaxunaa Muhammad yow sa carte de membre boobu ñu wax sànq tampon bi du daay ne nangam de waaye tampon bi ñun salaa salaam la moo lay tamponné moo tax ñun salaa salaam ni tarixa Tijaani gis nga gars yi dañ leen di noppal ki bëgg a tarixa naan sëriñ diw moo sëriñ diw moo lay dox ñun salaa salaam noppal na la ci loolu bul doxee ay jéego bàyyi ma du fu nekk ñu ne la mbuur la ñu Thierno Mouhamed Gueye fan la ñu ne la mbuur la fii Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye fi la nekk dama mu jox tarixa bi parce que du ñoom ñun salaa salaam la ñun salaa salaam moo la Seydina Cheikh képp koo jox waroon wasaayit donte ne ay junni nit ñoo dox sa diggante ak moom fa ka annama mi ngi mel ni mën naa ko jox mu baashiratan moo tax ki jox na ni am yow ci salaatam jox la wala am Seydina Cheikh jox la tarixa bi dafa mat xam nga salaatam dafa dépassé espace dépassé temps dara du ko tënk yéen laa foofa ay ji boobu mu xaddame dafay teg loxoom nii waaye en réalité loxoom bu tegoon nii rek loxo Seydina Cheikh moo koy wut loxo yëpp salaatam wuti ko te yéen saa lu mu def yàlla gërëm na wax ñu naan la yéen laa foofa ay ji kon donc tampon boobu moom la yonent sallallahu alayhi wasallam di defal nga xam ne mooy nekk benn tampon du ko féete kaw nag xam nga sànq wax naa Seydina Cheikh nee na yàlla jox na ma jox samay taalibe loo xam ne du ko jox keneen sama ginnaaw parce que tampon bi la nga yonent sallallahu alayhi wasallam bu tamponné beneen tampon du tegu ci kaw tampon yonent bi beneen tampon moo tarixa Tijaaniya maanaam boo ñëwee foo mënti bokk nga ñëw damaa bëgg a tarixa bi da nga ñëw ñu jox la tarixa bi nga nekk taalibe Tijaan waaye boo jëlee tarixa bi nag dem feneen naan da ngay jël loolu da ngay dagg ci tarixa bi moom lañ naan tarixa bi mbubb la boo xam ni mbubb du ko fekk boo xasee ba sol yéen Tijaan dëgg yàlla mais boo fekkee yéen sara kan ngay teg ci kaw ah moo tax yenn wax yi noonu ngeen koy déggee parce que lan la seen mbir yëpp yéen sara sara la kon moo tax tarixa Tijaan ci loolu lay nekkee imaamu turux ñett yi tarixa Tijaan mooy njiit tarixa yi yoon salaa salaam mooy imaamul anbiya mooy njiit yonent yi Seydina Ahmad Tijaan mooy imaamul awliya kon ñun ñi ngi nekkee ci njiitu tarixa yi parce que yoon salaa salaam bi nga xam ni moo gën a jege ñëpp yàlla moo ñu tàmpaneel kon loolu bokk na ci yi nga xam ni muy ñetteelu tampon wala ñetteelu fondement bi nga xam ni tarixa Tijaaniya daf koy wane wala am na ko ba tey di ko wax bu ñëwee ñeenteel fondement wu tarixa bi lu tax tarixa bi mel ni ñu ne la mooy sifaatul aaliya wa kamaalaatul baahira muy ay melokaan yoo xam ni yu kawe la boo xoolee tarixa Tijaani seen fondement ay melokaan yu kawe la waaye mu ne lan ay kamaalaat yoo xam ni la ay mat ci perfection yoo xam ni yu exceptionnel kenn xamul ko mel ah loolu lu tax loolu ñu demaat ci burdu
munazzahun an sharikin fii maxaasinihi fa jawharatul husni fii hayrin munxasin yow salaata dafa dañ set ci lépp loo xam ni ñu dañ koy dendalee naan kii kat comme yonent bi faaqa nabi fii xalqin wa fii xuluqin wala ñu daa ni ngeen salaa salaam matee set ci ñu ko dendal tarixa tijaaniya noonu la setee ci ñu ko dendal Seydina Cheikh radiyallahu anhu noonu la setee ci ñu ko di dendal kon moo tax tarixa tijaaniya am ay melokaan yoo xam ni melokaan yu kawe ndax yoon salaa salaam lu mu tàmpane mais dossier boobu tey boo ko jëloon ci dossier mais dossier boo xam ne salaa moo ci apposé tàmpoom loolu nan la war a mel ah koo xam ne yàlla ne ko maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha harama wa maa ataakumu rasul fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantaqu kon tey Sëriñ Saar moo ni tarixa tijaan ñëpp a ko war a jël ñëpp a ko war a jël parce que dafa taxaw ci aaya boobu wa maa ataakumu rasul fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantaqu Sëriñ Saar moo indi tarixa tijaan yi nañ ci dégg incha allah kon melokaan yooyu yu sell yooyu yu kawe yooyu ndax lan ndax yéen salaa salaam mooy seen sëriñ Seydina Cheikh naib la dafa wuutu yéen salaa salaam waaye xaqiqatan sëriñu tarixa bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yéen salaa salaam comme ñun jafe jot ci moom dafa jafe dafa ñu wuutalee Seydina Cheikh Seydina Cheikh mooy suñu barzak suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom dafa ne lan dafa ne Seydina Cheikh asxaabuka asxaab yi ah kaw mooy barzak bi asxaabuka comment asxaab yi o fuqaraauka fuqaraa yi wa talaamisatuka talaamis yi mooy Seydina Cheikh mooy dox suñu diggante ak yéen sallallahu alayhi wa sallam moo tax tarbiya bi xaqiqatan yéen sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi waaye tarbiya bi koo teg ci loxo Seydina Cheikh radiyallahu anhu kon taalibe Tijaan li tax fondement tarixa bi nekk am ay melokaan yu rafet yu taaru loolu da ngay dem nga xoolaat ko ci chaque tarixa bi ku ñu ko jàngal ah amul dara loo ciy teg da naan kii kay macha allah dem jël ko parce que amul dara loo xam ni dafay yàq amul dara loo xam ni melokaan la ko wàññeent amul dara loo xam ni danaan lii ak lii chaque yi lépp leer na macha allah kon loolu bokk na ci waaye pour dëggalaat ni Seydina Cheikh mooy barzak bi yooyu salaa salaam moom la joxoñ ana cheikhuka wa murabbiyuka wa kaafiluka yooyu salaa salaam Seydina Cheikh rek la sant kon donc bépp lu ñuy melokaan bu ñuy melalee Seydina Cheikh wala yu jaara wala yu baara ni ko im baawaay amul Seydina Cheikh kenn du ko dend ak moom ci melokaan ci ay jëf yu rafet ci ay jikko ci ay te loolu nag dafa nekk ci tarixa bi moo tax tarixa tijaaniya ah boo ci nekkee lu la wax rabba bila xalwa asxaabahu alanan xam nga alanan mooy maa ngi nii rabba bila xalwa يا الله من بابك ربا بلا خلوة جنا أصحابه عدنا حتى ساموا يا الله من xam nga melokaan bu rafet doomu moo tax mu ne la rabba tarixa tijaani rabba dafay defar rabba dafay tarbiya rabba dafay yar asxaabuhu ñi nga xam ne dem nañ jël tarixa bi xalanan ñëpp di ko gis ñii ne kii moo fi nekkoon démb mu nekkoon fi abaakaar bi mën a dugal dàq dugal ñëpp ñii naan kii moo fi nekkoon doon tox kii moo fi nekkoon nangam kii moo fi nekkoon ak loo mën a def ci ñaawteef dama ne tarixa tijaaniya di laazim di wasifa di xadar normalement respecté charte yi rabba mu defar la ba ñëpp gis ni kii moo meloon ni démb kii mel nii xaaxaw ñu bëri boo demee jël tarixa dañ naan la fotowul nga foto
nga ni man maa ngi jël tarixa bi le 3 septembre 2023 ñu ne la fotowul nga weer 1 an nga ñëw nga xool ndax yow ak kii ndax benn la boo xoolee wul sa course caaxaane woo say awraat ku la gis xam ni fala tara ahadan min ahlihi abadan hatta simaahu fi husnin wa tazyin فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حزن وتذيب فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حزن وتذيب وجاءه فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حزن وتزيين فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حزن بشراني حاحذي هذا من بسالكي من علينا بشراني nga gis ni melokaan yu kawe yooyu ak melokaan yu rafet yooyu parce que lan la parce que dafa nekk ci loo xam ne ñun sallallahu alayhi wasallam moo la ko defaral moo tax taalibe Tijaan na bàyyi xel boppam ah ci ay jëfam ci melokaanam ci comportement am ci moom lépp lu rafet di ko cee war a séen kon loolu noonu moo ñuy yóbbuwaat ci 5e fondement bi muy al istighraq fi nuuri Muhammad yi wa sifatul rabbaniya taalibe Tijaan dafay nag ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu daal di koy cuub ci melokaanu yàlla rabbaniya du yàlla de ah waaw macha allah donc taalibe Tijaan bi fondement wu tarixa bi mooy ñu ne la dañ lay labal ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan awraad yi amman wa xaasat muy awraad laazim wasifa xadaratu jumaa awraad ixtiyaare yi yëpp garantie yi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam moo ko garantie Seydina Cheikh asraar yi secret yi ci nekk kenn ku ne yor ci say coulange ah leer yi nga ci am ak mais lépp bi nuuri zaatihi sallallahu alayhi wasallam lépp mu ngi jógee ci jëmm yéen sallallahu alayhi wasallam nit ki kay loo sos tey jii li ci gën a gàtt rek mooy boo toogal ba lébee benn texte bi ci kan lay jógee ci sa xol sa dënn da ngay yëg loolu ngay bind yéen sallallahu alayhi wasallam moo bind moo indi tariqa tijaaniya ni mu tàggalee lépp moo ko indi laazim bi yéen sallallahu alayhi wasallam moo ko defar ci jëmmam la jógee bu ñu nee alxaqatu muhammadiyya mooy cause existence de toutes les manifestations képp ku toog di laazim mais ci jëmm yéen sallallahu alayhi wasallam la jógee wasifa yi ci jëmm yéen sallallahu alayhi wasallam la jógee xadaratu jumaa ci jëmm yéen sallallahu alayhi wasallam la jógee yaa ma azharal jamil yaa musabaat asar yaa xisbu baxar yi xisbu sayf faatati yooyu yëpp ci jëmm yéen sallallahu alayhi wasallam la jógee
al istighfar bi ngay def astaghfirullah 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 salaat ala nabi bi salaatul fatihi jawharatul kamal la ilaha illallah bi ngay def xayla bi ngay def ci min nuuri zaatihi sallallahu alayhi wa sallam ci leeru jëmm yu salaata na jógee ataxalliya bi ngay def bi nga doon sànq nga xam ne tarixa bi da lay ñëw mu fekk nga tilim mu daal lay fóot bi moom nga dégg naan la fanweeri paanu ndox boo sangoo boo seetlu dootoo set mooy 30 astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul hayyum nga def ci 30 bàkkaar de sutu fa moo tax ñu ne la fanweeri paanu ndox ko sangoo boo seetlu dootoo setati kon te loolu mi ngi jógee kan ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu faatiha bi ngay def mi ngi jógee ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jawharatul kamal bi ngay jàng mi ngi jóge ci jëmm yonent sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illa bi ngay jàng mi ngi jóge ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sulukiyaat yi jëzbiyaat yi maqaamaat yi lépp mi ngi jóge ci jëmm yonent sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw ñu ne tariqa tijaaniya sayr bi am na 9 manazil tawbatu taqwallah istixaama sidq tumaniya islam muraqaba musahada maarifa yooyu yëpp mi ngi jóge ci jëmm yonent sallallahu alayhi wa sallam maqaamaat yi islam iman ihsan mi ngi jóge ci jëmm yonent sallallahu alayhi wa sallam axwaan yi ngay am jéeg ko jàngal sa xel dem ci yàlla nekk ci yàlla nga mel ne la jéng ci yàlla jaamu leen yàlla di jàng ci asmaul husna yi allahu arrahman arrahim loolu xaal yooyu nga am nga xam ne sa xol dafay jéng ci yàlla ci waxin wala sa xol jéng ci yonent sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya ci bàkk yonent sallallahu alayhi wa sallam wala sax xaal daal di jéng ci Seydina Ahmad Tidiane yaa Seydi Ahmad Tidiane anta ndanga anta ndanga anta ndanga loolu yëpp mi ngi jóge ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu yëpp yow sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen koy defal daal di garanti ñi nga xam ne moom mooy waa tarixa bi nga xam ni amul dara loo xam ni dafa nëbb ñëpp di koy gis kon loolu yàlla daf leen di defal lap ngeen ci géej gi yonent sallallahu alayhi wa sallam kon boo dawee ci géej gi yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lan ngay feeñaat tax bu ñu nee nuur ni leer yonent sallallahu alayhi wa sallam mën nga koo déggee ci ruuxaani yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo nekkee ci ruux yonent sallallahu alayhi wa sallam lan mooy feeñ ci yow mooy xadaratul asmaa yi ak sifaat yi muy turu yàlla yi ak melo yi ñooy feeñ ci yow moo tax ñu ne leen yàlla dafay melal ay melokaanu yàlla ci waxin waaye ci tur yi ak ci melo yi ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne taxalluqu bi axlaaqi rahmaan jikko woo leen jikko yàlla yi wala jikko rahmaan waaye taxalluqu bi axlaaqi rahim taxalluqu bi axlaaqi malik tur yàlla yëpp dana ci taxaw ni ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xam moo ko taxaw yow bokk bi nga bokk yonent sallallahu alayhi wa sallam daf la ci raaxaale koo lab ci moom kay moo sànq sànne la taalib tijaan dañu leen nëbb imagine ñun ñii di dox ñëpp nekk ay taalib tijaan ñun ñi ngi gis Muhammadu Rasulullah Muhammad ibn Abdallah a tariqa tijaan masial xaqat Muhammad nit ñi di ko gis nii loolu dafa doy wax te pourtant loolu am na te boo demee ci alxuraan yàlla daal ne kuunu rabbaaniyiina bimaa kuntum ta'maluun mu ne ay kuunu mawsuufiina bi sifaat yi mel ni yàlla day wax ak lisaanu xaal yàlla daal ne nekk leen rabbaani mooy mel leen samay sifa waaw boo nekkee taal bi ci jaan dangay mel ci melokaanu yàlla yi melokaanu yàlla yi doo takk doo bëgg lu takk doo bëgg lu tilim yàlla takkul yàlla tilimul doo bëgg lu bon doo bëgg lu ñaaw doo bëgg lu suufe inna Allaaha jamiilun yuhibbu jamaal kon loolu noonu fondement la boo xam ni waa usul tarixa bi dañ koy xam waa tarixa bi dafa bokk sax ci tur bi wala ko tarixatu rabbaaniya ndax lan saahibil xaqi rabbaaniya ñun ñu ngi ànd ak kan yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak kan yàlla wala ñun ñu ngi ànd ak Seydina Cheikh Seydina Cheikh ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yàlla غير الثاني لا قلوة من أصحابه على حتى استعانوا يا والله من حال غير الثاني لا قلوة من أصحابه على حتى استعانوا يا والله من حال
أربع لا تجد بذا أبدا إن المنايل تهوي من مزايا الفوائد وردا والعصبة لا تجد بذا أبدا إن المنايل تهوي من مزايا الفوائد لازم ولازم وتكفيه تهويها من المنايل في دنيا وأخرى. kon nga gis ni fondement 5 bi muy doy na rek ci lay que ni tarixa bi leer yéen salaa salaam moo ci nekk waaye yàlla daf lay melal ay melokaanam kon loolu mooy maqaama ruuxaaniya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen bi nga xam ne mooy 6e fondement bi muy at-tariqatu tijaaniya mansha'uha al-haqiqatu al-muhammadiyya muy tariqa tijaaniya cosaanam du ma dox sànq muy haqiqatu muhammadiyya muy secret yéen sallallahu alayhi wa sallam. moo tax tariqa tijaaniya moo gën a baax ñëpp fondement parce que fañ ko sosee la nekkul fii yëpp tey bu loolu dee haqiqatu muhammadiyya dara du am min nuurihi xuliqal akwaanu yàlla wa nuuril akwaanil mutakawwinati kon bu dul woon teg haqiqatu muhammadiyya muy réalité muhammadienne dara du am te tariqa tijaaniya cosaanam foofu la kon yow kan moo la gën a wér cosaan kan moo la gën a wóor cosaan kon yow sa cosaan foofu la boo jëlee tariqa tijaaniya boo ko adadee ñi xam alif 1 ba 2 jim 3 yooyu noonu ñoom nga ak tariqa tijaaniya daf lay jox 855 ak tariqa tijaaniya ñi jàng acide alpha aminé xam nañ ko ñoom Oustaz Mori miroir xam nga bu nga ko liiree ci ndeyjoor nga liir ko ci càmmoñ loolu mooy miroir xam nga mooy bind arab da nga ngay bind ci ndeyjoor dem bu dee français la ngay bind ci càmmoñ waaw loolu la léegi da koy bind ci arabe biir ko ci français loolu mooy miroir boo jëlee ak tariqa tijaaniya boo ko adhéré daf lay jox 855 nga def ko miroir bi 855 lan mooy miroir am 558 mooy al-kanzil mutalsam al-kanzil mutalsam ñëpp xam nañ ne mooy kanz kuntu kanzan yàlla ko waxoon waaye al-mutalsam nag mooy problème ihaatati nuurin mutalsam kon tariqa tijaaniya nga xam ne mooy kanz foofu lay puiser daf lay wane tariqa tijaaniya moom fa muy tibbee foofu dara nekk fa ndax foofu kenn rek fa nekk muy gan muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek fa nekk nga xam ni foofu dañ ko nëbbu ci yàlla fii ayni zaatil ahadiyya foofu lañ ko nëbbu maktuumun moom la daan dëgg-dëgg sama réalité kenn xamu ko kenn xamul yonent sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg réalité dañ ciy xamee rek ci salaatan tu'arrifuna biha iyyahu ku ne fa nga toll ñu xamoon na ci loolu kon mu ne la ñiy wax di tontu ñi naan mel ni que yéen sallallahu alayhi wa sallam benn pont la boo xam dañ ciy jéggi daal di àgg ci yàlla daal di man àgg naa ci yàlla direct c'est faux yéen sallallahu alayhi wa sallam mooy al xijaabul azam te loolu ba demee ci jaaree maa ngi seen affaire leeral na ko kenn mënut a jeexal yéen sallallahu alayhi wa sallam juróomi maqaama yoo am li ñu naan maqaama nafsul muhammadi aqlul muhammadi xalul muhammadi ruuxul muhammadi ak sirrul muhammadi Seydina Cheikh nag ñi muy xamal ñëpp ci ñeent yi rek a yem te ruux bi sax kenn jeexalu ko muy nafs bi xallu bi aql bi ak ruux bi kenn jeexalu sax ruux bi góor yàlla yi àgg ñi gën a kawe ci ruux bi la ñuy puus ba léegi àgguñ sirru bi kenn àggu fa kenn àggu fa àgg bi ngay dégg ne day àgg ci yàlla ci yéen salaata ngay àgg parce que boo àggee ci yàlla yéen salaata nga lay fekk boo yóbbu yàlla doo fekk yàlla yéen salaata nga lay fekk kon moo tax moom mu nekk secret bi boo demaatee ci buur dina wax ah yàlla wala fahmu maanaam fa lay sabira ñun ci xol bi wala box bi
kon ñun salaata nit ñi dañoo lot ci xam dëgg-dëgg mooy kan kon noonu la Quran la xam naa ñun salaam jeexal na déedéet kenn du xam lépp waaye booy àgg ci yàlla sax àggoo ci yàlla ci ñun salaat nga yàgg moo tax tarixa tijaaniya secret bi ci nekk mooy yi ñu ci wax ni yëpp kan la feeñal ñun salaam mooy boo dem ci turu tarixa dafa fekk tarixatul muhammadiya ñun suñu mbir tarixa tijaaniya yéen salaam la moo ñu bindal tarixa bi defal ñu suñu laazim jox ñu suñu charte defal ñu lépp yéen salaam moo ñu ko defal kon ñu suñu mbir ba pare nag jël ñu sóob ñu ci boppam jox ñu ay jikko ay melokaanu yàlla ba pare delloo ñu ci cosaan muy alxaqatul muhammadiya loolu yéen salaam moom moo ñu ko defal kon daal da ngay wane rek dëgër bi nga xam ni tarixa tijaaniya dëgër na ko waaye wane ni fondement yi benn boo ci jël rek da ngay gis ne kon yéen salaam moo fi nekk ndax mooy tëgg ñëpp ndax mooy ayni rahmati arabbaaniya kon loolu mooy waral tarixa bi ay mbiram dafa doy waar ay mbiram dafa yéebe kenn mënu ko xam kon moo tax daal nit fondement yii bu fekkee nit ki xamu ci benn wala bu fekkee nit ki dund ci benn sa nekk tijaan dina doy waar trop parce que amoon lay tay nit ki doo nekk tijaan pour le plaisir rek ne man daal gis naa sama xarit yëpp jël nañ tarixa bi damay jël tarixa bi déedéet moo tax yéene yi dañ ko war a di sellalaat damay jël tarixa tijaaniya parce que dama bëgg a jaamu yàlla dama bëgg a bokk ci les élus mooy tànneef yi képp ku nekk taalibe tijaan dañ laa tànn tànneef yi al istifaara waaw mooy kiram asxaabu rasul arbaabul xabul ahlul dëkk arbaabul xabul mooy ñoom lu ñu def yàlla da koy nangu lii nii yàlla da koo nangu maqbuluuna fi ay shay lépp lu nekk waaw donc loolu ak lan ahlul dëkk da ngay tëdd di nelaw kii rey boppam jàng alxuraan fanaane jàng alxuraan fanaane naafila bay bëgg a dee ñu jël ko ful ko jox la yow bi doon nelaw moom ñu jox ko benn ay coonoom innal fadla bi yadillahi yuti man yashaa ne ne yàlla koy jox ku ko neex moo tax ne dafay romb mbiru xel boo naan ni mais pourtant man maa ngi jëf nii mbiru xel koy tënk yàlla du xel kon yàlla mbiru yàlla kon kenn du ko tënk kon fondement yi nga xam ne tey indi nañ ci tarixa tijaaniya li muy wane rek mooy tarixa tijaaniya daal pour nga jël ko da nga koy jël ci ndigal lu wér ci muhaddam bu authentique bañ a xëy weer bi gis yu la jaaxal rek nga naan léegi muhaddam laa damay joxe tarixa bi yooyu ay musiba la bu la laajee sa càllale mooy saw silsila ngay man kat diw moo ko jox diw mi diw moo ko jox wala nga ne ma ne diw mi moo ko jox ndigal diw moo ko jox ndigal diw moo ko jox ndigal ba àgg ci Seydina Cheikh ak ci yéen sallallahu alayhi wasallam ku fekkeewul dund Seydina Cheikh ba ñu gëm moo ko ne Seydina Cheikh moo ko jox waxu dëgg te rek wet nañ ko dàq nañ caaxaan rek moo tax ci loolu la ñu gis kon daal tarixa bi dafay wér nga jëlee ko ci fu wér kon daal en résumé li nga xam ne doon wax nañ ko fi mooy tarixa tijaaniya daal dafay am ndigal lu wér boo xam ne mu ngi bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askanoo bu wér boo xam ne dafay jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandarga bu fes bu feeñ boo xam ne mi ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay melokaan yu kawe yoo xam ni mi ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jëf yu sell yoo xam ne mi ngi jógee ba tey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bu mat sëkk ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cosaanoo bu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii mooy tarixa tijaani kon daal nit ñi dañ bàyyiwaat xel li nga xam ne ñi ngi ko bëgg a dugal ci tarixa bi te bokkul ci tarixa bi rawatina suñu jamono yi nga xam ne nit ñi am na sax loo xam ne bindoon nañ ko waaye xajut ci waxtaan bi mooy la tarixa tijaani face au défi du temps ak tarixa tijaani ahlu sunna wal jamaa gis ni nit ñi jamono ji li ñuy gannaawal lu bëri mooy ci tarixa tijaani kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax kon daal loolu la ñu waxoon nañ ko indi muy fondement yi nga xam ni
mooy fondé li nga xam mooy tarixa tijaaniya kon yéen salaa salaam lii nga xam ni moo ko def fondement defal ko boppam kon lii nii lu wér la lu wóor la kon képp koo xam ne jël nga ko bu mu ko fowee na ko jëf ko te sellal ko li nga xam ne tey wax nañ ko bushra li aaxiri hadal werd saalikihi mën naa la boo naa la ajran xayran mamnuun bu ko defee li ñu ci dig lépp nga daal di koy am waaye mënoo def lu la neex ci tarixa bi bëgg a am li nga bëgg ci tarixa bi loolu fooy la mooy jaaroo ci yoon ba pare bëgg a àgg ku bëgg a àgg da ngay jaar ci yoon kon loolu mooy wax ji ñaan yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp wa aaxir da'waanaa an alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala habibi rabbil alamin sayyidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam